salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar sunu xikma bi nag tey day wax ne qaala li jaddi alqalbu alladi yataxammalu kathiran xiina yataxayaru lan yahuda kama kaane abada nee na sama maam nee na ma xol bi nga xam ne day dékku lu bare nga di ko teg lu bari mu di ko nangoo tegoo ngir rek séq ak yow kóllëre ak mbokk ak mbëggeel wala la neen tax rek mu nangoo supporter lu bare loo ko teg mu tegoo ko neena bus bu soppi ko ba woon la ginnaaw dootu del seeti loolu nag dëppoo naag benn waxi boykatu arab boo xam ne da doon jàngale ay jikko yu bari yu wuute sax mu ne innal quluba ida tanafara wudduha mithlu zujajati kasruha la yusaabu neena xol su la bëggee lu ne mu àttan ko ci yow ba bis jot rek mu foñ la li wolof di foñ mooy wan la ginnaaw ndax teg nga ko nag loo xam ne moom mënatu koo dékku nee na moo weer bu tojee yam kenn mënu ko defaraat ba mbaaxaat kon nit bu fekkee yàlla boole na la ak moom xolam jublu la góor loo man waaye ngir téye ko moo xam ne lu leen mën a boole ban raabite leen boole yaak moom sa doom la yàlla dénk la ko téel fexeel ba bu xolam yàqu ci yow mi waajur wi yow mi doom ji sa waajur fexeel ba bul mel nuy tax xolam di yàqu ci yow waaye ñaari way dencante kenn ku ne ci ñoom ñaar na fexe ba bu xolu moroom yàqu ci moroomam waaye tamit ñu liggéey boole ñuy dëkkandoo ñu doon ñoo xam ne dañoo siq kóllëre xaritoo wala lu leen mën a boole rek ci àddina na ku ne ci ñoom sàmm sa xolub moroom bi nga xam ne moom la yor te bañ ko yàq ndax yàq xol mooy ngeen di ànd ci lenn ba ak nga jékki-jékki nekk ci leneen loo xam ne du noonu kooku di la jox xalaatam wala muy jéema diisoog yow ba xam lu waral soppeeku rek nga tontu ko mën nga ko wax benn baat kese rek boo xam ne daf koy blessé ci xol jam ko dootu bëggatee gisateek yow mukk ci la lay wane ginnaaw kooku loo mën a daj dootu la jublu su doon bërëb ngeen bokkoon bu demee buñ ko jëli woon ba mu del si ci bërëb ba toog fa it xolam dootu la jubloo ci mukk ci àddina ndax liñ ko xës wax moo ko waral moo tax xol bu ko yàlla womate ba teg ko ci say loxo danga koy toppatoo di ko defar di ko fonk ba nga xam ne du am benn problème ci yow loolu noonu moom la xikma bi di jàngale tey ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullah